asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi xarit yeeg am di jàmm yi yéen ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen baalu àq te di leen ko baal di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal dañuy am mbégte ak contentement bu baax a baax bañ jël suwaat ak yéen fii ci seen beneen numéro ci leçon yi nga xamante ni ñu ngi koy jël tam jëm ci mbirum Adobe Premiere Pro mooy nu ñuy defee montage soo leen seetloo leçon bii passé jëloon nañ première partie montage mooy nan la ñuy defee montage nan la ñuy jëlee vidéo fii nga xam moom mooy source monitor andi ko fii ci nga xamante moom mooy timeline su ko defee programme monitor génnee ko pour ñu am vidéo bi nga xamante ni moom lañ soxla lii moo nekkoon première partie wala premier yoon bi nga xamante ni mën nañ see jaar pour def li nga xamante ni moom mooy sunu vidéo sunu leçon tey bi soo leen xoolee li nga xamante ni moom lañ defoon bii passé moom moo nekk nii léegi nag deuxième partie bi nga xamante ni moom lañ bëgg a ñëw ci li nga xamante ni moom mooy defar li nga xamante ni moom mooy montage dañoo am beneen yoon wi nga xam ci lañ war a mun a jaar mooy mun naa jëlee vidéo fii nii comme par exemple ci project monitor ma jëw andi ko ci li nga xamante ni moom mooy timeline bi léegi noonu lan lay demee balaa ñoo dem mun nañoo créer fi benn séquence bu bees fichier nouveau ñu bàyyi ko mu nekk séquence su ko defee mun nañ ko tuddee séquence numéro 4 su ko defee ñu bës li nga xamante ni moom mooy ok su ko defee mu defal li nga xam moom mooy séquence waaw ginnaaw ba mu defee loolu ba pare léegi nan laay jëlee vidéo séquence bi sax mën nañ koo dugal ci biir folder bi nga xam moom mooy séquence mooy ci biir dossier bi nga xam moom mooy séquence ginnaaw bañ ko dugalee ci biiram mën nañoo ñëw ubbi suñu vidéo yi nan la ñuy jëlee vidéo ci fi nga xam moom mooy timeline ci fi nga xam moom mooy project monitor ñu ànd ko fii nga xamante ni moom mooy timeline léegi da ngay gis ni vidéo bi yaakaar naa bii pass bii lañ jëloon mooy kon léegi kon bii nga xamante moom lañ bëgg a def mun nañ koo jëlee fii nii mooy waaj yi nii mun nañoo jël vidéo bi ginnaaw bañ jëlee vidéo bi dañuy cliquer ci kawam suñu cliquer ñu daraak ñu xëcc ko ànd ak moom ba ci fi nga xamante ni moom la ñuy woowee track lii mooy track vidéo numéro 1 su ko defee ñu bàyyi ci li nga xamante ni moom mooy suñu vidéo ginnaaw ba ñu bàyyee da ngay gis ne daf lay andilaat même risala même message wala même avertissement bi nga xamante ni andiloon na la ko mu andilaatal la ko su ko defee mun nga ko bindal modifier les règles d'une séquence su ko defee mu andil la séquence bi tegal la ko fii soo xoolee nag ginnaaw ba mu ko tegee fii dara feeñu parce que timeline bi mu ngi nekk ci commencement bi léegi nag su ma buggee xëcc lépp loo xamante ni daa nekk ko tey mu yóbbu ko ci commencement bi mun naa téye fii xëcc ànd ak moom mu dem ba tegu mu ngi léegi waa ji feeñ na wala sax ma delloo comme nu mu nekkoon ma ñëw bës clic droite ginnaaw ba mu cliquer clic droite ma bës supprimer da ngay gis ni lan vidéo bi yëpp moom day dem ànd ak moom dem fi nga xamante ni moom mooy commencement bi waa léegi nag soo xoolee vidéo bi même suñ ko dégloo da ngay gis ni vidéo bi ci wàllu boppam ba léegi li xewoon ci vidéo bu njëkk yi moom moo amaat fii parce que vidéo bi da ngay am li nga xamante ni moom mooy journaliste bi day wax waa ji tamit di tontu. waa kay léegi nag fii nan laay mun a defee ba nga xamante ni damay dagg lépp loo xamante ni journaliste bi da koy wax ñu bàyyi wax ki nga xamante ni moom la ñuy def intro bi kese ñu bàyyi waxam li may njëkk a def mooy pour ma noppal sama bopp li may njëkk a def mooy mun naa développer lii nga xamante ni moom mooy track bi nan laa koy développer damay ñëw ba ci setting bi mooy fii ma bës ko paramètre bi ginnaaw ba ma bësee paramètre su ma ko bësee ma wër fi nga xam foofu lañ bind développer tous les pistes ma ñëw bës ci kawam kon bokk français moo naan piste anglais naan track waa kay ginnaaw ba ma développer piste bi yaa ngi gis léegi am naa fi ñetti piste waaye piste yi soo xoolee benn bi rek ci la vidéo nekk léegi nu ñuy def mooy dañuy bàyyi li nga xamante ni moom mooy vidéo bi mu dawal boppam ginnaaw ba mu dawalee boppam ba waa ji war a wax damay pause vidéo bi ginnaaw ba ma posé vidéo bi ma ñëw fii nag ci outils yaa nekk nii ma ñëw fii ci outils yi ma tànn outil bii nga xamante ni moom mooy kuuta su ko defee ma bës ko ginnaaw ba ma ko bësee ma bàyyi ba waa ji war a commencé wax su ma bàyyi ba waa ji war a commencé wax instant bii nii soo xoolee piste bi daa mel ni kii bi dafa xaw a nekk li nga xamante ni daa xaw a xat léegi li may def mooy yokk li nga xamante ni zoom li nga xamante ni moom mooy piste bi fu ma koy zoomee mooy damay ñëw ba ci fi nga xamante ni moom moo def plus wala moins te mu dend ak li nga xamante ni moom mooy backspace su ma bësee plus da ngay gis ni lan day yokk li nga xamante ni moom mooy piste bi yaa ngi gis da koy yokk ginnaaw loolu ma ñëw bés fi nga xamante ni fa la waa ji di commencé wax
ma cliquer su ma cliquer da ngay gis ni lan daggal na ma vidéo bi def na ko instant bi ñaar ginnaaw ba ma ko daggee ba pare damay ñëw fii ci move tool wala outil sélection ma bës ci kawam gannaaw ba ma bësee ci kawam ma ñëw ci première vidéo bi nga xam li nga xamante ni soxlawu ma ko loolu laay cliquer ci kawam su ko defee ma bës lan ma bës delete mooy supprimer ci keyboard bi mooy ci clavier bi su ko defee mu supprimer ma li nga xamante ni loolu laa bëgg a supprimer léegi mën naa bësaat fii clic droite ginnaaw ba ma bësee clic droite ma bës supprimer nga gis ni lan vidéo bi day ko recommencer waat à 0 su ko defee léegi nag ma déglu waa ji li muy wax. ginnaaw ba waa ji waxee ba pare li may def mooy damay bësaat li nga xamante ni moom mooy kuuta bi te raccourci moom mooy C su ma bësee C kese mën naa ñëw ba fii bës C su ma bësee C da ngay gis ni lan li nga xamante ni moom mooy souris bi kat changé na nekk na kuuta su ko defee ma bës mu daggal ma li nga xamante ni loolu laa soxla pour l'instant li ma soxlaagum mooy lii journaliste bi day waxaat fi nga xamante ni fa la journaliste bi di waxaatee mu ngoog fi nga xamante ni fa la journaliste bi waxee ba nu muy noppee damay ñëw jëlaat kuuta bi daggaat fii ni nga xamante ni moom laa bëgg a dagg ginnaaw ba ma ko daggee damay jëliwaat sélection outil sélection bi wala move tool nu may def mooy mën naa bës rek ci V su ma bësee V da ngay gis ni souris bi day changer jóge ci kuuta dem ci li nga xamante ni moom mooy sélection su ko defee ma bës fi nga xamante ni fa la journaliste bi doon waxee ma supprimer ko ma ñëwaat tamit bës clic droite su ko defee mu andil ma supprimer su ko defee ma bës ko mu supprimer ma li nga xamante moom mooy kàddu gi nga xamante ni moom la journaliste bi doon wax en tout cas noonu la ñuy def ba lépp li nga xamante ni moom lañ bëgg a montage ci kii su ko defee ñu montage ko te duñu am benn problème waaw kay léegi suñ delloowaatee li nga xamante ni moom mooy piste bi comme ni mu meloon suñ ko delloowaatee comme ni mu meloon ma bëgg léegi andi lu tolloo 4 ba 5 vidéo ci benn mashhad mooy ci benn li nga xamante ni moom moo nekk ni ci benn écran léeg-léeg dañuy faral di ko gis lu bari surtout ci match football yi dañuy gis ni ki nga xamante ni moom mooy présenté li nga xam ne moom mooy match yi mun na toog ci benn place nga gis ni lan day mel ni day dem stade bu nekk dafa am benn écran nga gis ne écran yooyu yëpp dina feeñ ci benn mashhad wala sax ma am ñeent mashhad yoo xam ne dama bëgg yëpp feeñandoo ci benn kii ci benn li nga xamante ni moom mooy écran bi lu may def mooy boobaa damay ñëw fii nga xamante ni moom laa amee piste soo xoolee fii défaut bi 3 pistes la fiy bàyyil 3 pistes kese la ma fi bàyyil léegi comme te léegi loolooy défaut bi te man soxlawuma loolu bëgg naa yokk li nga xamante ni moom mooy samay piste li may def mooy mun naa ñëw bës clic droite ci fii nga xamante ni moom mooy fii nga xam moom mooy piste bi ginnaaw ba ma ko defee ma bës ajouter des pistes nga gis ni su ma ko bësee daf may andil lii nga xamante ni moom mooy dialog box bi nga xam ne moom moo yor mbirum piste yi léegi instant dane la ñaata nga bëgg a ajouter ba xam benn la wala ñaar la wala ñett la wala ñeent la léegi man mun naa ajouter lu ma neex pourtant mun naa ajouter ba 100 pistes amul benn problème sooy liggéey boo xamante ni daa bëri surtout ñi nga xamante ni ñooy Biba TV fan yi ci ñoom la ñu nekk di liggéey da ngay gis ni li may soxla ci piste dina mat 9 waaw léegi bu fekkee leneen ak leneen la surtout film wala yu mel noonu bu fekkee yooyu la ñuy monter li may soxla ci piste dina sax ëpp 100 léegi man instant bi man li ma soxla ci piste bariwul mun naa def rek na ma yokkal 3 pistes ginnaaw ba ma ko defee pour mu yokkal ma 3 pistes da ngay gis ni dëgg la am naa fi li nga xamante moom mooy 3 pistes waaye mu ne la position wu 3 pistes yi fan lay nekk ba xam day nekk avant première su ma bësee fii mu ngi avant la première piste ba xam dama koy def mu nekk comme par exemple piste yi nga xamante ñoom laay yokk ba xam dañuy nekk ci première piste bi wala dañuy nekk après deuxième wala après troisième mais nag chaque jour li gën mooy bàyyi ko mu nekk après troisième dañuy gis ni su ma bësee après troisième mu ne léegi nag piste audio yi ñaata ngay yokk ba xam benn wala ñaar li gën fii mooy nañ ko defal mu nekk moom tamit ñett comme nu vidéo yi nekkee ñett suñ paree ñu ñëw position ne ko après troisième kii nu mu tuddati audio garaawul su ko defee léegi ñu bës li nga xamante ni moom mooy ok su ma bësee ok rek dañuy gis ni lan yokkal na ma fii yeneen 3 pistes yi nga xamante ni ñoom ñoo ne yeneen 3 pistes yu bokkul ak 3 pistes yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii léegi kon lu ma yor ci piste yëpp mu ngi tolloog 6 soo xoolee première baa ngi deuxième troisième quatrième cinquième sixième baa ngi lii mooy 6 pistes yi nga xamante ni soxla naa ko te am naa ko léegi nag bu fekkee dama bëgg a dugalandoo 3 ba 4 vidéo yi mën nañ leen supprimer damay bës ci kawam bës delete mooy supprimer ginnaaw ba ma leen supprimer ba pare timeline bi current time indicator mi mën naa ko bàyyi mu nekk ci première bi léegi nag lu may njëkk a def mooy
comme te damaa bëgg li nga xamante ni mooy samay 4 pistes wala 5 pistes yi nga xam ñoom ñoo nekk fii ñoom ñëpp ñu feeñ daa am loo xamante ni moom moo war a nekk fii nii ci écran bi te du bokk ak li nga xamante ni moom mooy vidéo yi nekk fii kon bokk war naa am benn background ci ginnaaw ba pare background yi nag background bi nga xamante ni moom laa taamu pour mu doon ko damaa bëgg mu nekk benn ci photo yi nga xamante ni ñu ngi ko doon dugal comme par exemple mun nañoo jàpp photo bii nii ñu ñëw moom tamit xëcc ko teg ko ci fi nga xamante ni foofu lañ ko soxla soo gisee yaa ngi gis kii bi daa nekk loo xamante ni daa ngande lool li nga xamante ni moom mooy photo bi daa ngande lool léegi nag nan la ñuy lijjantee problème mu photo bi mooy damay bës ci kaw photo bi ñëw fii bës fi nga xamante ni foofu lañ bind option d'effet ma bës ko ginnaaw loolu ma bës fi nga xamante ni moom mooy scale ma wàññi ko ba nga xamante ni dina tolloog li nga xam moom mooy sama écran comme par exemple 45 daa nekk loo xamante ni xëy na des na tuuti wala ma bàyyi ko mu nekk 46 ma yokk benn par benn 46 bi baax na su ko defee ma bësal ko entrée léegi mooy am naa fii li nga xamante ni moom mooy sama background boo xamante ni moom mooy li nga xamante ni moom mooy 46 léegi da ngay gis ne background su ma andee ay vidéo da ngay gis ne vidéo yi ci boppam ñoom ñooy gën a gudd li nga xamante moom mooy background léegi bu fekkee damaa bëgg a daw loolu li may def mooy damay jàpp li nga xamante moom mooy sama selection tool ma ñëw ba fi nga xamante ni foofu laa soxla mooy ci li nga xamante moom mooy background bi ma bës ci wetam gis nga flèche bi lu mu may wan mooy instant bi su ma cliquer xëcc daf may yokkal li nga xamante ni moom mooy photo bi mais bu fekkee dama dugg ci biir photo bi mu def contraire bi dañuy gis ne su ma bësee day wàññi li nga xamante ni moom mooy durée bi nga xamante ni moom la photo bi di durée pour mu feeñ ci écran bi léegi kon mun naa koo yokk ba mu àgg 1 minute baax na su ko defee léegi ma delluwaat ci li nga xamante ni moom mooy vidéo yi ma tànn samay vidéo yi nga xam moom laa soxla mun naa jàpp ci kawam benn ñëw teg ñëw jàpp deuxième bi ñëw teg ñëw jàpp ñetteel bi ñëw teg mu ngoog ginnaaw ba ma jàppee ñetteel bi teg ma jàpp ñeenteel moom tamit teg ginnaaw ba ma tegee sama ñeent vidéo léegi li ma bëgg mooy lan 4 vidéo yi yëpp nga xamante ni jàpp naa leen bu nekk ma tegee ko ci côté wala sax mun naa yokk beneen muy 5e léegi li ma bëgg mooy 5 vidéo yëpp ñu feeñandoo ci li nga xamante ni moom mooy ci benn écran bi léegi noonu nan lay mën a nekkee li may njëkk a def mooy damay jàpp ci première vidéo bi ginnaaw ba ma jàppee ci première vidéo bi mu ngi ginnaaw ba ma tegee sama souris ci première vidéo mu sélectionnel ma ko li may def mooy damay ñëw fii nga xam moom mooy scale ma def ko ma ne ko na ko bàyyi mu nekk par exemple 20% su ma ko bàyyee 20% vidéo bi daa tuuti lool mun naa ko def kon 30% ma bàyyi vidéo bi mu nekk 30% ginnaaw ba ma ko defee mu nekk 30% léegi nag lu ci des mooy vidéo bi dama ko war a jël teg ko ci benn ci corner yi benn ci côté yi li may utiliser moom mooy position bii nii dama am position 360 kooku mën naa koo bës mu yóbbul ma ko benn ci côté yi mu ngoog benn ma ñëwaat tamit ci position ba léegi am na 440 ma yóbbu bii mu demee côté comme par exemple bii léegi kon aj naa vidéo bu njëkk bi mu nekk ci kaw mooy kon vidéo bu njëkk bi kon moom fii la mun a yem ma ñëw bës ci deuxième vidéo bi su ma bësee ci deuxième vidéo bi mooy vidéo bi nga xam moo ngi feeñ fii moom tamit ma def même chose 360 yi non balaa maa dem CTRL Z ma dellu ma ñëw bàyyi ko moo tamit mu nekk 30% bës entrée su ko defee mu defal ma ko 30% ma ñëw jël li nga xam moom mooy 360 bi ma yóbbee ko côté bi moom tamit jël li nga xam mooy 240 bi yóbbee ko mu demee côté bi mu ñëw nii ba ci kaw su ko defee mu defal ma li nga xamante ni moom mooy sama deuxième vidéo troisième vidéo mooy waa ji nii moom tamit damay cliquer ci kawam gannaaw ba ma cliquer ci kawam da ngay gis ni jàpp na ko ma bàyyi kii bi scale bi mu nekk li nga xamante ni moom mooy 30% ginnaaw ba ma ko defee mu nekk 30% ma jàpp 360 bi moom tamit ma yóbbee ko côté ba mu tolloog vidéo bi ma jàpp 260 bi moom tamit yóbbee ko beneen côté nga xamante ni day nekk fii ci côté bi par exemple mooy amagum naa lu tolloog léegi ci 4 vidéo ma ñëw ci 3 vidéo bokk ma ñëw ci 4e vidéo bi moom tamit ma ñëw ci 4e vidéo bi bës ci kawam moom tamit su ko defee mu jàppal ma ko scale ma bàyyi ko mu nekk 30% ginnaaw ba mu nekkee 30% ma bës entrée ginnaaw ba ma bësee entrée da ngay gis ne su ma ñëwee ci 360 bi andi naa ko côté d'accord mu ngoog ginnaaw ba mu ñëwee 240 bi moom tamit ma wàccee ko mooy kon amagum naa fii 4 li nga xamante ni moom mooy vidéo yoo xamante ni instant ñoom ñëpp mun nañoo feeñandoo ci benn place bi ma ñëw ci 5e bi mu ngoog ginnaaw ba ma taxawee ci kawam li may njëkk a def moom tamit dama koy bàyyi mu nekk 30%
mu ngoog ginnaaw ba ma ko defee 30% moom nag du jar ñu koy yóbbu benn côté du jar ñuy kii parce que 5 vidéo yëpp léegi feeñ nañ li nga xamante ni moom moo nekk ci ginnaaw fii lii mooy li nga xamante ni moom mooy background bi léegi da ngay gis ni lan léegi su ma ko bësee rek fawda day am lan mooy fawda su ma ko bësee da ngay gis ni lan bruit yu bëri day am du ma mën a dégg dara parce que ñoom ñëpp seen i audio yi dañ leen di déggaale ku nekk si ñoom di wax kon boog déglul. sooy seet ku nekk si ñoom mu ngi wax fawda am na kon boog kenn boog mënatul dégg léegi li ma lay conseillé fii mooy lan dañoo war a effacer lépp loo xamante ni audio la fii dañ ko war a effacer ñu remplacer ko benn son léegi nan la ñuy remplacer nan la ñuy effacer li nga xamante ni moom mooy audio yi daa gis ni bu fekkee ni damaa jël sama souris ñëw taxaw ci benn audio da ngay gis ni day sélectionner audio bi sélectionner li nga xamante mooy moom mooy vidéo ba ànd ak moom kon su ma bësee supprimer damay perdre li nga xamante ni moom mooy audio bi perdre li nga xamante ni moom mooy vidéo bi kon naa bës CTRL Z mu delluwaat ci ginnaaw boo ma bësee CTRL Z li may def mooy damay ñëw bës li nga xamante ni moom mooy alt ci clavier bi ginnaaw boo ma bësee alt ba pare ma ñëw bës audio bi nga xamante ni moom laa soxla mu su ko defee mu jàppal ma audio bi rek bàyyi fa vidéo bi da ngay gis ni léegi su ma bësee delete wala supprimer da ngay gis ni audio bi rek ay dem bàyyi fa li nga xamante ni moom mooy vidéo bi noonu tamit laay def ci beneen bi bës delete ma defaat noonu tamit ci beneen bi ba 5 yëpp mat léegi su 5 yëpp matee nag léegi mun naa bës sax li nga xam moom mooy alt bës li nga xamante ni moom mooy ñaari audio yëpp su ko defee mu sélectionnel ma leen su ko defee mu bës léegi mu jële fi li nga xamante ni moom mooy audio yi waaw léegi da ngay gis ni léegi soo seetloo sooy seetaan léegi da ngay gis ni lan da ngay gis ay mouvement di am mais gisoo dara ci audio buy daw déggoo dara bokk audio buy daw kon bokk ñu ne fii mun nga koo remplacer ak benn sound bi nag yaa xam sound bu mu munti doon mun na nekk sound boo xamante ni sound daal bi nga xamante ni day ànd ak li nga xamante ni moom mooy vidéo yi moom nga koy remplacer léegi nu may def ba remplacer ak sound mooy damay dellu siwaat ci fii nga xamante ni moom mooy sama projet ginnaaw boo ñëwee sama projet ma xool audio bi amoon naa fi benn élément boo xamante ni moo nekk ci biir ma cliquer ko audio bi ubbeeku ma jël audio bi ñëw teg ko fi nga xamante ni moom mooy ci piste bu ma ko mën a teg nag baax na moo xam première bi la wala fin bi la foo ko munti teg baax na su ko defee ma recommence waat à zéro déglul léegi. mu ngoog léegi kon ma jël li nga xamante ni moom mooy sama sound comme ni ma ko bëggee ma def ko ci li nga xamante ni moom mooy sama vidéo bi léegi nag damay ñëw soo xoolee vidéo yi fii amuñu tawaasun mooy tolloowuñ dangay gis ne bii moo ëpp bii ëpp bi léegi nag loolu lan lay andi da ngay gis ne léegi kon bu fekkee ne tey ji ma miite li nga xamante ni moom mooy sound bi léegi lan mooy xew fii nii lu fiy xew mooy da ngay gis ni su ma ñëwee vidéo yi su commencé di daw su dawee ba àgg timeline bi su ñëwee ba àgg ci kii rek su ko bàyyee da ngay gis ni intro bi day dem yoonam te pourtant ñun dañoo bëgg ñoom ñëpp ñu desandoo ci benn vidéo bi kon boog lu ñuy jéem a def gis nga kii bu njëkk mu ngoog dem na yoonam su dawaatee ba ci deuxième ba tamit day dem yoonam non day xaw a diis tuuti looloo tax day yéex a dem mais en tout cas kii moom feeñatul parce que li nga xamante ni moom lay mën a feeñal rek mooy loo xamante ni mu ngi kii ak moom su demee ba ci deuxième ba su passé bon tamit da ngay gis ni deuxième day dem yoonam du feeñati noonu tamit lay defee troisième ba yooyu yëpp léegi nag loolu nag nuñ koy mën a dawee mooy dañuy ñëw jël timeline bi ba fi nga xamante ni fa la kii yem fa la vidéo bi yem su ko defee ñu tànnaat li nga xamante moom mooy raser tool te mooy kuuta suñ ko tànnee ñu ñëw ba shift la ñëw mooy majuscule mooy majuscule ci français mais mooy shift ginnaaw ba ma àggee shift ma cliquer ci kaw li nga xamante ni moom mooy fi audio bi wala fu vidéo bi jeexee da ngay gis ni su ma ko bësee da ngay gis ni daf may daggal lépp loo xamante ni lépp loo xamante ni vidéo la te mu nekk ci biir li nga xamante ni moom mooy sunu timeline su ko defee nag léegi ñu supprimer yi nga xamante moom la ñu bëgg a supprimer yëpp nañu bës V su ma bësee V mu defal ma ko selection tool su ko defee ma cliquer jàpp lépp loo xamante ni soxlawu ma ko ginnaaw ba ma leen jàppee ñoom ma bës lii nga xamante ni moom mooy delete su ko defee mu supprimer leen suñ ñëwee tamit ci audio bi même chose
bës ci kaw audio bi moom tamit ñu supprimer mais léegi da ngay gis ne créé nañ fi benn film boo xamante ni bu ndaw la 8 secondes la muy comment 8 secondes la ñoom ñëpp mën nañoo feeñ ci benn li nga xamante ni moom mooy écran bi lii mooy li nga xamante ni tey moo nekkoon sunu leçon tey incha allah di ko def comme niñ ko daan faral di defee chaque jour rek di ñaanal sunu way daw làqu yëpp incha allah di si jiital sunu baay oustaz Youssouf Dem yàlla na yàlla yeesal yërmandeem ci kawam di ñaanal sunu yaay yi Seyda Naba Niang incha allah borom bi subhanahu wa taala guddal fanam incha allah ba mu fekkee njëriñ njaboot ji yëpp in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu